toog ak ki nga xamante ne mooy Lambalok nee naa la macha allah bu décortiqué mu neex su waxee mu neex en général mi wax yëpp day am Lambalok nuyu naa la. waaw fay naa la ziar naa la di la ñaanal di sàkku ñaan si yow waaw di masawu Sénégal gépp di leen ñaanal jàmm waaw. Lambalok tey Diène Kaïré Zarko. Diène Kaïré Zarko nee naa la Diène Kaïré lu la réer si Modou Lo xool ko si moom mais mi ngi am koo xamante ne daa miin Modou Lo muy Zarko kër Modou Lo la jógee te Zarko Diène Kaïré daa yor bëre Modou Lo moo tax Zarko soxla ko Zarko xam na li Modou Lo bi xam na li Diène Kaïré di bëre lépp mais Diène Kaïré est-ce que xam na Zarko mais tey laa si xam dara mais Diène Kaïré amul ku mu mënta daan mais tey nag waaw Medina daanaguñ Zarko mais daan ko lañ bëgg moo tax mobilisation bi yëpp ñëw tey bu ma juumul ñoom ñaar ñëpp a teg jeexal loolu laa gis waaw. mais Diène Kaïré tey li mu indi tey ci làmb est-ce que doy na ndax boo gisee tey Diène Kaïré dana tekki tekkaaral. non moo ko war ku la njëkk si néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog mais boo ko bëggee wax fi ngay toog te mu njëkk la si da nga koy jaaxal moo tax mu ne tekk ay ndaanaan a ko wër ay mag a ko wër bu leen neexee na ko taxawal bu ko topp parce que ñoom bu ñu liiree Zarko bee passé liir Zarko bi dañuy daal di xam fu mu jëm mais tey Zarko laa jox favori mais Diène Kaïré mën naa daan ku ne nag mais ba léegi Zarko mooy favori parce que Zarko daa ràmm ba wér ku ràmm ba wér nag xam nga ne ay góom jaaxalu ko waaw kay. mais gis nañ tey ki nga xamante ne mooy Zarko gisuñu benn magu làmb wër ko te boo xoolee tey Diène Kaïré ay magu làmb ñoo ko wër est-ce que li wër Diène Kaïré warul Zarko est-ce que loolu indi dara ci. non Zarko amatul lu muy wër si làmb Zarko moom dong mën naa yóbbu géewoo boppam ndax fi Diène Kaïré tool Zarko passé na foofu tey làmb moo ñëw rek Zarko wàcc may leen chance mais Zarko ak ñoom Sa Thiès la bu réegul ba heure bi dootul rek xaayaan ko dégg séeréer. bu jógee ci loolu Modou Lo Boy Niang numéro 2. non loolu ngeen te sin wala foo jaar ci jige bari dina mel ne ba ngóor jaaya mbaam ma ne nopp ya du dem jot nañoo sonante kenn ku ne xam nga sa gasoil fu mu toll kenn ku ne xam nga la muy saf te ñaari góor nag buñ ñamantee rek kenn ku ne xam fa ngay jaar te ñamante nañ si signature bi ñamante bu neex. mais gis nañ signature contrat bi dem na ba am xeex te Modou dañu egg xaar ñu eggali 2 minutes. lamb boo gisee combat bi amul ampleur que ni mu war a amee ampleur contour Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé mu mel ne waa Pikine damay dégg ñu naan waa Pikine pareegul. non loolu moom mënu ma see waxtaan waa Pikine pareegul loolu wax ju yàqu la parce que waa Pikine daan Modou Lo rek a leen ñor ndax buñ ko daanee jël roi des arènes lu toll ni Ligue des champions équipe du ko def préparation nga naan ko fonkuñu ko ku la ni fonkuñu ko kooku xalam la waxee mais man sama xel xam naa ne waa Pikine bëgg nañoo daan Modou Lo. non mën nañ kaa daan kañ pourquoi pas ku daan Balla Gaye da ngaa faare Modou Lo dañ naan kañ est-ce que ni mu daane Balla Gaye dina ko mën a def Modou Lo fii lay leere mais ku daan Balla Gaye Modou Lo jomb la. mais couronne bi est-ce que ñibbi fi nga xamante ne mooy Pikine wala mu des Parcelles dina yomb wala non mën naa yomb mën naa bañ a yomb waaw li xew suba yàlla la ko xam mais Boy Niang bu la nee day jëli roi des arènes te bagaarul day nax boppam te Modou Lo bagaar ak moom yombul ndax daa ñemee jam-jam li ma la waxoon rek ku ràmm ba wàcc ku ràmm ba wér ay góom jaaxalu la te Modou daa ràmm ba wér Boy Niang nag miin na ràmm ndax ràmmoon na ràmmati ku dem ba daan roi des arènes non bu ne leen beneen roi des arènes nga nii war nga kaa mën a daan dëgg neexul. mais lamb bu dee côté xeex bi ñu ngi naan Boy Niang Modou Lo dàqul xeex Boy Niang numéro 2 ndax à l'âge de 14 ans la jàng xeex. non Modou Lo Boy Niang si Modou Lo la ñu xamee ne xeexam baax na wala baaxul waaw parce que xeex naa ku ne mais xeexagul nga Modou Lo koo xeexalagul bu ma nee moo mën nag moom du ma ko gëmee waaw nañ bàyyi xel loolu. moo soxla tey roi bi lan la war. non moo war a fekk moo war a capp moo war a soos ndax borom biir bi daw la Boy Niang bu ko gars yi dawloowul na daw moom te xam ne bu yàqu amee moom mooy yàqu kon na teel a daw ku ne sa kër dàq na yow nga xam ne sa këree lakk ñay daw yaa leen war a jiitu si pour ñu dégg ma. Modou Lo lan moo ko war si combat bi. Modou Lo mooy taxaw xaar ko amu si pertement waaw moom duus bi di fayeeku waaw kon ku ñëw di la gëtën ku ñëwul di la gëtën waaye ku safa dem gaan waaye di nga ñëw si borom duus bi moo la war Modou Lo na xaar. yóbbu roi ak bàyyi fi roi dina yomb wala du yomb. non du yomb Modou nee na bu ma jëlee roi bi di ngeen xam ne ña ko doon jël ak man duñ benn ñamagum na kenn kii ya si des. léegi ñu xaar ba la première. waaw bu daanee kii nag ñoo xam ne ña ko doon jël ak moom du benn. ah waa Pikine nee duñ nangu 3-0. à part Yékini bu daanee kii moom mooy première ki daanaat ci roi des arènes dañ bàyyi xel loolu. man la laa maa leen daggal loolu wàcc
waaw. la mu mel ni journée bi fi mu toll nii le premier li des bare looy wax supporter. kañ lay jeex. le premier. le premier. non dina jeex léegi le premier journée bi li des bare lan ngay wax supporter yi. nañ ànd ak yar ak teggin xoolal lii tey laa mujj ni mu neexee ku ñëw rek kenn yuuxu bi Pokola dawee adversaire am daw Roland stade bi riir mbër bu wàcc Talfa ñëw stade bi riir ay ñoom Gakou 2 ñëw Talfa affaire yi riis ay ñoom Fils de Balla ñoo ñëpp dañoo bokk si làmb te tey jii ku si wàcc rek boo dawee mu ne te mbër yu bëri ñëwuñu kon xam nga ne làmb ngi si kanam nañ ñaan yàlla boo yëpp bokk nday ak baay xàccandoo dóorandoo mais lii mooy yoon bu booy amee fuñ nekk di seetaan duñ tala yàq. mais temps yi parcelle seen 100% dëgër na de. temps yi la parcelle di suuse temps yi moom boo bëggee dégg fa la làmb jane mais dégg naa waa Pikine dañuy ñëw nangu waa seen 100%. non waaw parce que Pikine la ko jëlee woon muy suuse parcelle tey Pikine na koy nangu ji xaw ma nag dinañ ko jëlam déet. est-ce que dana yomb. non waa parcelle duñ nangu mu yomb waa Pikine tamit duñ ñaanuñu kenn sarax donga daara wala mu tibb ak dooleem surtout mbiram du mbaan la géwal la bu tusi baaxee rek mu dem. nee na lum la ma bëgg for bay. waaw kun waaw loolu bu koy dégg beneen nit lay doon ku rambax ku ko randax waaw hop maa la gën a bég. sëñ Mor nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay baax kay. maa yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant ba alhamdulilah. sëñ Mor combat bi am léegi dox ci diggante Diène Kaïré ak Zarko yaakaar naa ne seetaan nga combat bi tey Diène Kaïré lan moo ko dal. waaw Diène Kaïré dama dëgg yàlla seetaan combat bu baax parce que dama am lu ma bett sax parce que ba mu duggee stade bi lu leer la tey. moom Diène Kaïré. waaw tey Diène dafa ngemb. indi bàcc lu wér. Zarko daan na wante jekkul. daan na waaye jekkul. bilaay jekkul waaw daan na tey nag waaye jekkul. loolu nag moo tax nit ñi war a xam ne ndam. du yëfu doomu aadama. yàlla moo ko yor. yàlla moo joxe ndam. ñi di nga am combat def si lépp li nga si war a def. teelu leer seen mbokk teelu leer. nga ñëw bis bi ñàkk ko. yàlla mu lay woon lu ñuul kuuk. ba nga gis lu ñuul mu def mu weex tàll. loolu doole suñu borom la. kon su ma la déggee combat bi dañ koo jël ci après timis bi noonu wala. waaw dañ koo foqarti. waaw parce que Zarko waxoon naa la ay liggéey bu ñu la yor parce que Diène Kaïré moo jëkk mais lu mu jëkkee bëriwul woon waaw lu mu jëkk mais daal combat bi daal bett na ma trop dëgg yàlla. mais gis nañ Zarko tey côté mystique bi daf ci indi mystique boo xam ne mosuñu ko gis ci moom bopp mbaam yeeg yëpp indi na ko waxoon na loolu. Zarko na ko lam bàyyi xel ndaanaan la avenir la te gis na retour bi léegi am na si 4 combats 4 victoires war a jëm si 5e combat am le 4 février moo ñaam ndaw ñu koy ñaan rek bu mu delloo avance bi. mais nag dégg naa ñu ne avance est-ce que duñ ko delloo. waaw loolu la ñuy ñaan ñun bu ñu ko delloo ñu bëri ko. moom mais sëñ Mor am nga combat de. man combat bu ma jël ñu am naa combat. ñaar bu ndaw ak Zarko. ñu ngi koy ñaan rek ngir jëmi Seydina Mohamed bu mu delloo avance bi mu ñëw la bëri la kat su bëggee ko ñu delloo ko xas am problème. far naa ci yooyu bëri ñu ne est-ce que du delloo avance bi. non mu delloo ko dama mooy la gën a seet si moom dëgg yàlla. waaw mais li mu andi nii tiitalu leen yéen contre ñaar bu ndaw. yënguñu sax barke Cheikh Tidiane yënguñu sax ñaar bu ndaw du mbëri de. ñaar bu ndaw du mbëri de. sor bi ne pipe ñaar bu ndaw du mbëri de wax dëgg yàlla waaw. li ma indi tey daal baax na. non li ñu tey am problème contre ñaar bu ndaw dañ lu ko raw su ñëwee jàpp ko daan ko loolu am problème. du yomb de sëñ Mor. ñu amul benn combat bu jafe si ñun. combat bu ñu waayal pare bu ñëwee est-ce que xam ne pare nan ñu ngi ñaan nag mu bañ a delloo avance bi parce que dégg naa numéro boobu daal waaw. kontaan naa ci yow sëñ Mor. maa gën a bëgg di ñaan le 1er janvier xarañ loolu yàlla may ko ndam. le 1er janvier est-ce que dina yomb sëñ. yàlla na yàlla may Modou Lo ndam bu seddu gii si barke yéen bi. ñëw na dimanche bu ñëw bu dee seet. waaw yàlla moo ndam moo yor ndam mooy may ndam. yàlla may ndam Modou Lo. tam nañ si njot bu rafet. kuréel bi fa waat parcelle. kontaan nañ ci ata yéen jàmm rek yéen. merci beaucoup sëñ. ba tey Sam ñi ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale combat bu mag amoon Ibulaay taxawaloon ko dox ci diggante grand combat dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Zarko ak Diène Kaïré lem ci combat bi gis ngeen ko Zarko daan ki nga xamante ne mooy Diène Kaïré mu nekkoon lamb joo xam ne lamb bu show la lamb bu bëri coow mais gis nga ni yàlla dogalee ñi ngi félicité ki nga xamante ne mooy Zarko di encouragé ki nga xamante ne mooy Diène Kaïré mais dama toog koo xamante ne chroniqueur la ku mën a commenté ci lamb ku mën lamb macha allah bëgg li bi def loolu te mën ko mu Ndiaga Star boo da Ndiaga Star xam ne nag moom Jàmmaarloo TV mu ne fi def liggéey bu am solo damay ñëw mu résumé combat bi ma nuyu ko après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan Ndiaga nuyu naa waaw maa ngi lay fay Aya di rafetlu liggéey bi vraiment mi ngi naas mi ngi am solo ndax ñi ngi ci arène nationale ku ne xam na ni tey coow li bari woon na diggante Zarko ak Diène Kaïré fi ñuy wax ak yéen nii mbokk yi lamb ji jeex na ba tax na Zarko mi ngi ca plateau ba di jël li nga xamante ni moom mooy drapeau bi mais combat bi dafa amoon enjeu coow li bari woon Fass Médina Gueule Tapée ñëpp nekkoon ci ginnaaw ki nga xamante ni moom mooy Diène Kaïré waaye waa Parcelles waa Grand Yoff yëpp ne Arafat nekkoon ci ki nga xamante ni mooy ginnaaw Zarko tey yàlla dogal na ni Zarko bëri na daan ki nga xamante ni moom mooy Diène Kaïré. Ndiaga Zarko ñëw indi état Diène Kaïré ñëw indi état mais techniquement est-ce que Diène Kaïré ni la waroon a bëree Zarko. waaw boo xoolee
Diène bëri na mais saa yu jël amee am junte bu am Zarko indi na état de forme bu doy waar état de forme bi nga xamante ni miin nañ ko ci moom Zarko. Diène Kaïré tamit indi na état de forme boo xamante ni tamit miin nañ ko ci moom mais état bi mu indi woon contre Modou Anta état boobu moo gënoon extraordinaire état bi mu indil ki nga xamante ni mooy Zarko dafa mel ni combat bi dafa xaw a bett ki nga xamante ni moom mooy Diène Kaïré parce que gis nañ Zarko mu musclé am doole da nga koy xool xam ni yëkkati na weñ contact na pare na mystiquement tamit li nga xamante ni loolu lañ préparé ñoom ñaar boo xoolee Zarko si ñu ndam rek la lay jox loolu bokk na ci li nga xamante ni moo ko yombal li nga xamante ni mooy combat bi beneen bi mooy Zarko toujours sooy bëreeg moom da ngay moytu mu lay déstabiliser ci côté mystique mu lay déstabiliser ci côté débat bi nga xam da koy def ci biir géew yi loo ci mënta dégg combat bu neex la combat bi nga xamante ni amateurs yi ñu ngi ko doon xaal Zarko daan na mais dafa am erreur boo xam ne moom moo ci am Diène Kaïré jàppante nga ak Zarko bul nangu dajale say tànk mu lay dajale parce que boo xoolee dajale bi ko Zarko dajale Diène Kaïré moo ko yombal ndax Diène bi mu jàppee jéem na tànte kele mais bi mu tàntee kele da ngay gis ni Zarko moo ko xaw a sàcc doole tuuti ci biir combat bi gisoo Zarko benn instant yëkkati na loxoom ne gars yi jug leen boobu confiance bu wow comme la toogaale Diène dafa waroon a bàyyi loolu xel moo tax bi ñu jàppantee Diène Kaïré waroon a jël bopp bi di ko siggi di ko teg ci dënn Zarko da ko waroon jéem a wàcc jël bopp bi teg ko ci naq Zarko daal di sàyyeeku ndax Zarko dafa am tànk yi dafa am doole boo xoolee avant mu koy daan daf ko tël bi mu ko tëlee ci la ko yokk ci épaule ba ni mu daanee Ada Fass noonu la daanee tey ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré xëy na ba muy daan Ada Fass da ko baraake bàyyi ko mais kii da ko baraake ànd ak moom tëdd ci suuf ndax Diène dafa bëri erreur bi mu bëree mooy waroon a bëreeg ni Zarko booy bëreeg moom doo jàppal ma jàpp ko ëppul doole doo ko bëreeg moom parce que tey bu ñu xoolee ci état de forme wala bu ñu doon peese tey seen doole Zarko moo sàkki tuuti doole ki nga xamante ni moom mooy Diène Kaïré mais loo ci mënta dégg tànk góosu Zarko moo tël tànk droitu Diène Kaïré ci la Diène déséquilibré ca tësën ba Zarko baraake ko ci épaule ba daal di koy yéeg daan ko jël bu amul benn wenante amul xeex ci bëre la jeexee ak force moo tax ku liggéey rek fayeeku ndax Zarko wax dëgg yàlla marqué na retour am. Diène Kaïré waru woon a bëree neneen nu dul nii ndax sànq yaa ngi koy wax Zarko dafa am doole li muy def bëgg na ko te mën na ko te ndaanaanu làmb la. dëgg la ndax boo xoolee ñu ci bëri ñu ngi naan ki nga xamante ne mooy Zarko daf ko njëkk humilier ci biir stade bi. ndax boo xoolee xaw nañ ci jotee xaw nañoo raag lépp la ko andi tey mais est ce que Diène Kaïré li mu andi tey li mu bëri tey est ce que loolu la waroon a bëri. non man su ma ko andi woon tey du bëri lii parce que Zarko koo xam ne dina la ruube avant combat. Diène dafa waroon a tey xeex ak Zarko ba pare door a bëri ak moom dafa waroon toog ci ay tànkam dox ci kawam dóor une deux bu Zarko di song mu def retrait mais jàppal ma jàpp boobu waroon na koo def ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko yàgg naa wax ni combat bi 5 minutes yi njëkk yi Zarko moo ko moom bu passé 5 minutes Diène Kaïré moom moo ko moom boo xoolee ci minutes yi njëkk yi ci la ko Zarko daal di daan Diène Kaïré xeex la waroon def ci combat bi def retrait dóor une deux tëf te bu jàppee jéem a saayeeku jël boppam ndengeñ ko ki nga xamante ni moom mooy Zarko te Diène Kaïré ngemb lu mu ngemboo tey nekkul ngemb loo xamante ni moom mooy daan Zarko ndax Diène Kaïré ngemb lu mu ngemboo tey ngembu ku nekk école de lutte wala écurie du contact la ndax ngemb li tey boo ci dugalee sa loxo dafay yomba jàpp ngembul mbër Aya Ndaw dafay wow gong ba nga xam ne boo jàppee yaay bàyyil sa bopp te kenn du la wax bàyyil loo ci mënta dégg tey Zarko dafa indi làmb dafa lambe mais am na benn instant bu mu jàppee ba ñëpp ne Diène Kaïré daan Zarko mais Zarko tam dafa ñëw génnaat non loolu yëngalul Zarko parce que da ko doon bëgg a zongale mënoo ko daanee Zarko ndax ëppoo ko doole essayé na ko waaw mais ku diis boo ko zongalee dafay cëppeelu te bi mu koy zongalee te sënu Zarko sax yëngatuwul mouvement rek ngay gis mais loolu mënoo ko daanee nga xam ne mooy Zarko Diène loolu la doon jéem a testé waat moo tax bi mu ko jàppee da doon jéem a dox di dem latéral ci biir dox bu sew boobu ci la ko Zarko tël te buñ fàtte ni padd ay tël dafa bokk ci bëre du loxo kese tànk dafa war di bëre te ci tànk la ko daanee moom Zarko. mais est-ce que Diène Kaïré mi ngi woon ci làmb ji. mi ngi woon ci làmb ji mais xëy na tension bi Zarko di bëree moo xaw a perturbé am na différence nag par rapport ak bi muy bëreeg Modou Anta waaw boo seetaanee ñaari combat am na différence mais saa boo waree di daanu rek dina am loo xamante ni moom mooy différencier sa tactique de jeu par rapport ak combat bi nga xamante ni daan nga ko mais Zarko ni mu bëreeg nii kenn du bëreeg moom Zarko da ngay xool ni Sa Thiès bëreeg moom da ngay xool ni Modou Anta bëreeg moom noonu la ñuy bëreeg moom gis nga ba muy bëreeg Siteu saa yi ko jàppee dafay jouer ci ranoosam parce que booy bëreeg mbër moo xam dafa am doole bul ko di bàyyi mu lay xaajale ndax saa bu la boo xoolee Zarko avant bras yi dama ko gis muy lang nga xam ne dafa am doole physiquement moo gën a taxaw Diène Kaïré état de physique moo tax bi mu jàppanteeg Diène da ngay xam ne doole daf ciy seen mais mënoo bëre koo xamante ni jàpp nga ni
ëppoo ko doole su la ëpp doole soo saa yoo siggee sa bopp da ngay nekk ci erreur da ko dugal ci ndiggu sërëx daal di koy sërëxal ay àndaw. mais bu dee côté mystique la tamit gis nañ ki nga xamante ne mooy Zarko tey indi na lu ne taal na lu ne te indi na mystique boo xamante ne mosuñu ko gis sax ci Zarko ndax jëli ji woon nañ ko njaga mu ne jour combat bi dinaa indi leneen sax lu ngeen ma xameewul woon. waaw mais Zarko wax na la damaa boolee xeet yu bari njaago tukulóor pëlëg lépp da koy boole ci biir làmb ba ci lébu tey boo xoolee lim teg ci wàllu préparation mystique am gis naa fi cuuraay goo xamante dafay ànd ak neefere mbaam loolu boo ko sóoroo bu fekkee dafa am luy ñëw di la yàqal dafay daw bañ ko taalee ñëpp a daw ñëppay daw moo tax nga xam ne dafa pare te boo xoolee dafa indi ay xamb te xamb ci lébu lañ ko xam te Diène Kaïré ku ne xam na ni ci fukki penc ak juróom-ñaari la bokk muy lébu Zarko dafa indi ay xamb tey sabb ko ci cumukaayam nga xamante ni dafa pare mystiquement ba nga xamante ni xelam li mu xalaat ci làmb pour mu war koo def da koy mën a def parce que bu fekkee da nga dañ la noyyi ci mystique boo xalaatee tactique bi nga war a bëree arbitre mën na siffler nga nekk fa di wàññi supporters yi parce que boobu dañ lay naawtal mais loo ci mënta dégg mbër buy bëreeg Zarko prochain combat am nga problème. mais mobilisation bi mu def fi nga xamante ne tey mooy arène nationale est-ce que tamit jëli bi mu daanu ni jaadu woon. moom Diène. waaw moom Diène. waaw non mobiliser na parce que mbëru gox la làmb nag mënoo daan ñëpp da ngay daan ñii ñuy daan la. nañ ko gën a jàppale gën ko topp te xam ne xale la ki mu doon bëreem da koo jiitu fukki yoon ci làmb mag ko ci ay at kon bu ko daanee tey nekkul ñàkk jomam def na li mu war a def yëpp defet moom moo ñëw mobilisation bi mu def am naa yaakaar Diène Kaïré boo amatee combat day def lépp loolu Zarko tamit gàcce ngaalaama dafa duy côté bi kii duy côté bële mais léegi rek la amateur yi di méttadlu mooy Zarko ak Niang bu Ndaw ñu bëri waxoon dañoo jàpp ne Zarko mënut a daan ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré ba pare ëlbatiku di jël ki nga xamante ni mooy Niang bu Ndaw mais xam naa ne lamb jooju xaalis moo ko taxawal te dañ ne lamb business la mais est-ce que Zarko waroon na jël tamit Niang bu Ndaw est-ce que yoonu lambam la waaw mais loolu xam naa ni yoonu lambam la dañ ciy def code rek bu ko defee après dinañ ko waxtaanee mais loo ci mënti dégg lamb moom ku dagg licence nga dagg licence lamb daf leen di boole mais boom daanee Diène Kaïré bu fekkoon jëlul avance su Niang bu Ndaw actuellement affiche yi ñuy defar Niang bu Ndaw du ci bokk mais xaalis moom moo leen boole moo tax mu bëre mais Niang bu Ndaw tamit trouvé na ba war a bëre ki nga xam ne mooy Zarko ah waaw loolu mi ngi suñ kanam dañu yónni yàgg bawul dara waaw kontaan ci yow kontaan naa si du ñàkk après combat Modou Lo beeg Boy Niang dina ñëw non da ngay ñëw ñu waxtaanee ko ndax lépp fii lay leere mun ta ñàkk kontaan naa ci yow waaw Dakar People kenn day ñoom ci réew mi fii la gën a gaawe fii la gën a wooy romb ko réccu la yëkkati ñàkk la non day daw rek Dakar People Dakar People ay ca koo koy njaga esaan nee naa la Dakar People amul arrêt day daw rek xaar la ñu ci lépp people la ñuy def waaye dañuy saf sapp ci làmb ji Sam laa ci àndaloon tamit nuyul ma ko waaw Sam a ngi noonu ak a wóor Sam booy bu ndaw bi bu lay cadré ba def demi flexion dama yaakaar day bëree des fois daf may filmer xoolal daf ma daan filmer boobu ma génnee xale yi di ma dar Sam wàññil nag Sam wàññil àdduna amul solo kontaan nañ ci ñëpp ba beneen yoon ci beneen numéro spécial làmb jërë ngeen jëf